asalaamaaleykum internautes yi asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa ahlu lamb comme ça su nekk ni ñu ko defee rek baaxoo di defee émission Njom Ñaal ñu gën ko xam ci lamb bëccëg moo ngi fi tey ci dëkk bi ñuy wax Sandikoli seet si un ancien gloire seet si un champion ñu gën koo xam ci Caritas di Bakary Ndiaye fii nag mooy Sandikoli dëkk Maam Binta Sène digil fële roog Sandikoli Ngidman dëkk El Hadj Sène bi ngeen jàkkaarloo profité si micro bi ànd ak Cox Production TV ci caméraman bi ñu seet si un ancien gloire comme ni ñu koy baaxoo di defee wër ñi nga xamante ne ndeysaan démb ak barke démb def nañ jàllu ci lamb ji waaye fas yéene indiwaat encore la nga xamante mooy lamb bëccëg looloo tax émission bi ñu duppee ko émission Njom Ñaal kon tey jii di seet naan fii ci Sandikoli un ancien gloire kon mbokk internet yi ginnaaw bu ñu leen santé gërëm leen ñu xamaat encore émission lamb bëccëg dellusiwaat na fii ci Sandikoli fekk si un ancien gloire fekk un champion di Bakary Ndiaye ni ñuy def nag xanaa dem ci këram laaj mbokk yi lay xarit yi fekk ay njabootam laaj ko parcours lambam avant muy bëre si biir bëre bi ak après bëre bi kon xam naa coor dañuy dem ci kanam incha allahu rabbi dem ci biir kër gi seetil Bakary Ndiaye Caritas le grand champion. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu yéen mbokk internet yi yéen a ngi ànd ak ñun ci site internet Cox Production TV mu féetoo ci caméra bi seen mbokk seen xarit El Hadj Sène ci micro bi comme ni ñu ko leen defaree rek saa su nekk émission Njom Ñaal mooy lambu bëccëg seeti les anciens gloires seeti amateurs yeeg promoteurs yeeg ak képp koo xamante yaa ngi dund lamb ñu am mbégte ak contentement saa su ne si ànd bi ngeen ànd ak ñun. ak fépp foo xamante ne Cox Production TV ñoo ngi ànd ak yéen ci sur internet bi ñu am mbégte nag ñëwaat seet si un ancien gloire fii mooy Sandikoli plus particulièrement ci kiram yaakaar naa ne nag xëy na dinaa ko bàyyi ma présenté mais présentation mu njëkk mooy Bakary Ndiaye ñu gën ko xam ci Caritas. bu boobaa nag incha allahu rabbi fii mooy dëkk docteur Maibou Thior fii mooy dëkk Mame Binta Sène digil fële roog Sandikoli Ngidman waaye fii mooy dëkk El Hadj Sène borom micro bi Thior feeto si caméra bi. ñu fekk si ko si biir këram fekk si biir njabootam waaye fekk si ay rakkam Ablaye Ndiaye doon champion Aliou doon champion kon nag Caritas yaakaar naa ne suñu dalalee ba pare ñu laaj ko nag parcours lamb ji avant lamb ji lan la woon biir lamb ji lan la woon après lamb ji lan la woon asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah El Hadj ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax si weeri koor bi di leen baal wax si weeri koor bi ñaan yàlla teewee nañ ko ren yàlla nañ ko teewee déwén. voilà man la Bakary Ndiaye dëkk Kër Socé mais jamono jii nii maa ngi nekk Sandikoli fii ak samay famille wax dëgg yàlla ñu ngi siy sant yàlla nag bu baax a baax tamit di leen ziar yi ak coor mi ñëw fii di ci am kontante nag bu baax a baax parce que yàggoon nañ ko bu xëy na yàllaa ko dogalutoon tey jii comme yàlla dogal na ko dañuy def rek mooy ñu sant si yàlla nag bu baax a baax di la ziar yow tamit bu baax parce que grand bu baax a baax nga nekk suñu grand bopp wax dëgg ak yàlla macha allah. di ko jaajëfal bëri après d'après avoir bu mu présenté ba pare nag ñu ñëw ci li nga xamante moom mooy laaj ci Bakary wax nga ni ne Kër Socé Kumba foofu nga nekkoon màggee fa yaroo fa. yaakaar naa ne encore Bakary d'abord avant ñu ñëw ci wàllu lamb ji Bakary lan la daan def Bakary école la Bakary arabe la français la tolluwaayu njàng ba avant ñu ñëw si lamb ji. waaw loolu dinaa si sawar a tontu parce que jàng naa arabe mais benn at laa jàng arabe ensuite si laa dem jàng français sunu weti dëkk Ban Saman jàng naa bu CM2. donc def examen jàlluma après booba loolu boobu maa ngi bëre bi daal dugg na suma bopp bi jamono jooju bu baax a baax loolu moo tax parcours yi njàng bi du naqari xeet lu leneen mais loolu moo teel a arrêté njàng bi parce que heure boobu tamit fekk na ñoo xam ne ay champion lañ foofu ñun bu ñu jógee école rek dañuy dem seetaani leen ci entraînement yeeg yooyu loolu mooy champion yooyu bokk na ci ñoom Lat Samba Lañ Set
ak ñoom Kafountine comme Issa Dem ñoom Baye Senga ñoom Sankalang ñooñu noonu ak ñoom Fayda bari woon na champion foofu lool jamono yooyu loolu moo tax ñu gën a arrêté njàng bi dugg si bëre bi daal. mais njàng ban classe la. CM2 laa yem si sa classe yi nanité yi foofu laa yem. mais ñun daal la majeure partie des lutteurs suñu laajte rek CM2 daal xam naa ne foofu la ñuy yëg classe nanité yi. waaw classe yi nanité yi waaw gis nga loolu la de parce que jamono yooyu tamit boo xoolee ak léegi dafa wute parce que heure boobu njàng bi bariwul contrôle noonu. daanaka yaay demal sa bopp kenn du la si forcé ute nag léegi donc loolu gën naa tax ñu bari seen njàng yéegiwul loolu tamit ci la. di ko jaajëfal lu bëri Bakary d'après avoir bu ñu déglee li nga xamante moom mooy tontu bi ñu ñëw nag d'abord lamb nit na ko donn ci baay lamb nit na ko donn ci ay nijaay waaye lamb aussi yàlla dina may nit ki donn ko ci papa donn ko ci nijaay mu doon don ci moom lamb aussi dina pousser nit ki ba nit. mooy comme ni ko waxee les anciens gouvernements ñoom lang set nga am seen kii seen bëgg-bëgg seen cofeel ba tax mu dugale ci làmb Bakary ndax papa ji bëri na wala nijaay kan moo ci bëri. waaw hélas loolu kontaan naa ci parce que sama papa bëri na sama papa champion bu mag la woon parce que ñombaatu fii ba may wàlli si fii bu ma nee Kër Socé laa dëkk. buy ne kan mooy sa papa boo ne Daouda Ndiaye dañu ne Daouda Ndiaye toj na fi. parce que amoon nañ fi ancien gloire boo xam ne Sandikoli fii Maaybu ba mu fi téye sama papa moo ko daan waa Sandikoli dañ ma koy nobbu mais waa Sadio Sala nga xam ne sama papa foofu la doon nekk ak Senghor ñoom ñu maa combat bi nu mu demee lépp kon sama papa champion la woon foofu fu mu mënoon ti demi champion la moo tax fu ma munti wali bu ma ne Daouda mooy sama papa rek dañu ne yow boo bëreewut si yow la waaye mbër nga loolu wax dëgg yàlla moo taxoon ma gën a am farab si loolu waaw Sidi bi jaar na ci waajur bu baax a baax. képp kuy jéem ci wàllu yëngatu métier baag lépp wala boog lamb surtout lamb noo dundee woon d'abord sa papa bu fekkee na ko avant ngay commencé wala boog si diggi doole ji ak mère bi nga xamante ne mooy waajur ndax waajur dafa jege doom ci côté débutement lamb te lamb ñëpp gis nañ ni mu demee. waaw El Hadj man sama papa daf ma bëggoon trop sax. bokk na ci lu gën a wàññeeku suma maa ngi fàttaliku drapeau bi ma njëkk boobu maa ngi jàng drapeau bi ma njëkk a jël kooku benn mbappal la Kër Kékuta dama dem pare wu ma woon sax pour bëre ma dem jël ko bor set ma ñëw fekk ko mu toog ma booba ñu ngi 500 lañ tegoon ma jox ko 200 yi mu naan ma mu wax comme ñi mu toogaloon ñoom Moussa ñoom yooyu gaañu ne sama benn papa bu ndaw mu ne li may naqari rek mooy kaleeram du ma ko fekkee. te booba gaañoogut loolu bokk na ci li ma gën a marqué leer na ma ne bu fa nekkoon heure bi may bëre ni kon sama avancement dina gën a baax daal si lambu. ndeysaan waaw. côté maire bi amu doon jafe-jafe. maire bi amoon na jafe-jafe tuuti parce que comprendre doon bu baax parce que boo nekkee foofu noonu surtout Kër Socé dëkk séeréer la daanaka ñun benn côté lay nekkee woon muy Mbamara mais man yàlla dafa def dama yaroo biir séeréer yi ñu bëggoon ma nag lool. ñuy wax naan boo bëre bambara du dem bëre bambara du yàgg su ma yaay di dégg loolu te maa nekkoon père de famille daanaka. loolu sax bokk na ci lu gën a gàllankoor bëre beeg yooyu mais ba mu demee gis mbooloo bi nu ñuy faqee suma ginnaaw nu may toppee commencé woon na ci ànd tuuti mais ba tey xelam dalut ci. ba tey xelam dal fu may munti wali dina xam ci lan laa nekk fan laa dugg naka la ak nan la. bi ñu walijee bu déggee coow sax dina xam ndax coow bi bokk naa ci wala bokkuma ci mu mun a am jàmm. àndutoon si 100% mais mujjantal bi daf ko obligé woon. ginnaaw bu ñu déggee nag parcours bi nga xamante ne fa la tàmbalee ci école baak yàlla def encore waajuram doon champion gis nañ encore ci wàllu buy dugg si dara am na ñoo xamante ne seen waajur dañuy nangu ñii di bañ gis nañu maire bi moo xawoon koo xamante ni tax début bi waaw léegi nag ñu xool nag ci nga xamante ne moom la Bakary tàmbalee di yëg ne waa dëkk bi encore di yëg ne Bakary mu ngi ci làmb ji wala boog séntu nañu Bakary mi champion lay doon ñoon la samba yooyu da nga leen fekke ci ban drapeau niveau nga leen fekk yow ci sa bopp aussi noo doon def ak ñoom da nga dugalante woon ak ñoom pour ñu xam ne yow mii am na loo nekk ci wala boog naka seen dund daal seen diggante lat samba yi nga xam ne ñoom nga fekk ak yeneen champion. waaw loolu danaa si sawar parce que boo xoolee ñooñu la samba sax benn yoon laa ko mos a seetaan. dañ ma mage lu bari man ñoom Issa laa fa fekk ñoom Issa dem ñu koy ak Kafountine ak ñoom ñaamu kiin ak ñoom Sankalang ñoom laa fa fekk lamb bi ma njëkk a dem année boobu laa def CM2 bi comme bi ma lay wax noonu boobu am na sama benn grand bi jàngee Djilor loolu Djilor la woon mbapat ma dem yóbbaale wu ma woon ngémbu sax
sama bajjan am na sama bajjan bu doon sëy bool yi moo ma abal sër ma dem mu métti woon lool parce que dem naa ba demi-finale daje sama benn mbokk boo xam ne moom ma may jabar sax sama aaw bi ma war a bëreeg moom mu ñaan ma ne ko duma la may parce que da nga daan Issa daan Baye Senghane daan nga suñ gaa yëpp bu ma la mayee day ñaaw te ñun ay mbokk lañ gaa yi ne nañ boo ko mayee da ngay dox ñibbi ma bëreeg moom daan ko demi-finale heure boobu Kamale booba moom moo final woon jour boobu ma Kamale bëri nañ fa bëri bu métti. waaw après moom moo ma daan poussière foofu boobu laa njëkk a finalu ba ma njëkkee génn dem lambu arène yooyu jour boobu laa finalu poussière Kamale moo ma fa daan. waaw mais comme ñoom la Samba moom it def na ci man loo xam ne si lambu. dafa bari. parce que du ay jat du ay kele bëri da doon seetaan mbor ñëw ne ma du ma tudd ay turi mbor mais daan naa mbor yu bari lañ seet mooy wax ne kii tànk bi nga koy jiital kii nii nga koy def kii nii nga koy def bu daan ko te bu ma ko defee rek dama koy daan facilement bu borsetee damay ñëw ne li nga waxoon gis naa ko mu ne loolu kese la wallaay voilà bëri aussi doon na loo xamante ne nit su koy waajal am na lu bëri ànd ak moom xar fa fuufa yaag sëriñ yaag galaaj yaag parfois lambu amb nga topp àll bi di garab yi nga xotti côté bi fii nga sukk fale affaire yooyu Bakary ngemb d'abord dafa bokk ci lamb Bakary naka la waajaloo ngembam parfois ñu gis ñoo xamante ne seen yaay ñi ne seen yaay parfois ñi ne waajur papa bi parfois aussi nit ki mooy sabab lu boppam sa ngembu Bakary sa waajtaayu ngembu daal ndax kuy bëri aussi champion fu mu génne am na loo xamante lamboo na ko. dëgg la loolu kontaan naa ci ngembu nag amoon naa ko. amoon naa ngembu de parce que boo xoolee man ni ma toll nii ñu may seetaan dinañ xam ne xaaju ma woon a toll nii kon ngembu moo ma doon génnee ci lu bari ngembu bi nag lenn la woon yar ak tegin parce que am na ñu bari ñi ma la nimal foofu ñoo fa nekkoon upp ma leen doole daxu ma leen woon a bëre mais li ma amoon mooy man ay kilifa day may gis woo ma am luy ma dënk man suñu borom dëkk jot naa ci moom Senghor boo xam ne am na ñu ma fa jiitu woon jotuñ ko ci moom lambu saara la ma réeree suma benn final mag sëñ Abdou bu Cupaan Senghor boobu la ma mu ba tey du ma ko fàtte mu métti ma donc kon xam nga loolu lu caaxaan kon ku la ne aw ma woon ginnaaw te dama doon dem lambu lu mu bari mbër lu mu diis dinaa lekk kon loolu ngembu kese moo ko mën a maye wax dëgg yàlla amoon naa ko trop donte que amoon na côté bu mu manqué na côté bu mu manqué mooy comme côté parent bi ma la waxoon noonu. voilà loolu noonu am na lu ci xaw a manqué tuuti. mais vraiment noonu ñu bëree bëri am na ñoo xam ne dañ doon jaay seen gerte di ma jox may dem si sëriñ am na ñoo xam ne seen mboq lañ doon jaay di ma koy jox ma dem si sëriñ yi am na ñoo xam ne dañ ma doon takkal lu ne lañ amul luy ma defalu daal pour ma dem si sëriñ yi pour mun a tekk si affaire lambu ji. loolu moom amoon naa ko wax dëgg yàlla. ci biir jëf joojee encore. te chaque fois nit ki su defee ci yow am lu mu def ci yow gis-gis boobu yow auparavant yow noo doon dundee ak ñoom ci biir dëkk bi puisque aussi gis nit ki bi yéene ko dafa am dundin boo xamante ne yaakaar naa ne moom nga dund ak moom yow nit ki bu yëkkati woon dara mu jar ko mu jaay jox la yow boo waajaloon làmb dem ci biir làmb ja est-ce que say xel di daan nekk ci ñi nga xam ne dañ sonn ci yow d'après aussi parfois su amee défaite ci làmb ja ñooñu nga xam ne sonn nañ ci yow aussi Bakary bu daanoon ba ñëw toog lan lay concentré ci yàlla jëf yow. loolu daa doon métti parce que lan moo tax muy métti damaa nekkoon mbor moo xam ne fi ma jógee moo xawoon métti parce que ay samay grand frère laa fa fekkoon may raam di raam mu xawoon nekk xëccoo tuuti nag parce que dem naa boo am na jour yoo xam ne dem nañ sax booy bugg a bëre ci benn dëkk bi parce que rivalité ñëw na ñii naan kii jot na leen léegi ñii naan nii ñii naan nale donc loolu noonu kon bu ma demee na ba ñëpp fàq topp ma kon pour ma am defet day métti te lii ma toppoon tamit man maa ko liggéey de. parce que lu ma ko liggéeyee mooy man bu ñu wàlli ji woon day noonu wàlli ji ginnaaw géej ñi may seetaan jombul am na ñoo xam ne ñu bëree bëri ginnaaw mboru champion yu bëri tampongante nañ foofu noonu. ci ginnaaw géej gi noonu. mais ñun day doon dem lu war a demee ay 5 6 7 mais day doon dem man may sës. kon nag day daa doon bu may génn il faut ñu topp ma. daa doon métti nag lool werante bi it bëri woon na lool. mais début bi. mais mujjantal bi dem nañ ba ne moom mooy mbër bi. parce que loolu tamit man maa ko liggéeyoon. parce que am na benn instant boo xam ne bu ma xawoon a tayal parce que dara gën lu métti sa ginnaaw bi xawoon na des lool. te ñu ngi wax naan diw lii la diw la te ay ñii wax ne ñoom ñoo ko war a nekk ñoom nga ci fekk.
comprendre nga mu dem sax ba ngeen bugg a bëree kon xam nga ne loolu métti na boo demee mbëkk ba gars yi dërex loolu lépp grand yeeg lépp bay loolu topp sa ginnaaw man bu ma doon wàll yi topp suma ginnaaw rek man am na drapeau yoo xam ne dama ko doon jël wala ma finaalu xam naa ne du suma njàmbaarte mais ñi nekk suma ginnaaw ak li ñuy wax loolu mooy tax kon côté boobu wax dëgg yàlla sant yàlla ma ci woon problème